Mame Ndiaye Savon ñàkkul ñu bëri xam nañu jaar-jaaru Mame Ndiaye Savon parce que télé ba ñu ko invité dina fa wax jaar-jaaram waaye tey nag dina leen wax jàmbaar juuji nag naka la def ba dugg ci biir TikTok waaye yan effet la def maanaam ban façon phénomène la Mame Ndiaye Savon leen indil tey. moom Mame Ndiaye Savon nag Pikine la juddoo yéen ñëpp xam ngeen ne am na jaar-jaar bu métti maanaam mu nekkoon jàmbaaru fàqu dëtt dipp mu nekk xale maanaam dipp mu nekk xale ci la commencé daan dooleem xeebutoon benn liggéey maanaam da doon daanu ko jóg boobu nag yorutoon dara waaye nag tey loolu sax intéressé ñu li ñu gën a intéressé mooy ban façon phénomène la ci biir TikTok Mame Ndiaye Savon bi mu ñëwee léegi yàggut bu ma tey at sax ci lay toll mu ñëw nag sénégalais yëpp ràññee ku xamul Mame Ndiaye Savon xanaa yore téléphone wala nga bañ koo xam waaye seen jamono ji mën naa wax Mame Ndiaye Savon Sénégal Ndiaye gépp ko xam ba un peu Afrique bi parce que Mame Ndiaye Savon dafa doon benn phénomène bu daal di ñëw ci biir TikTok bi mi ngi duggee ci TikTok bi nag ak benn guerre bi fi amoon ñoom jaay ko ci diw yi ci la sénégalais yi commencé ràññee naan kii mooy kan ci la waxee nag ma fëgg sama dënn sama caq daal di yëngatu ci la commencé nag créer ay wax yu bees maanaam ay wax yi nga xam ne ni ay wax yu bees ci biir Sénégal waaye man jongo ma kàddu ngewel laa bu ma simmee ko ku ma ne sàng ma nga sàng ma liw laay bañ da nga neex jongo ma kay maa ko def tubaarkàlla waaye man dama ne ma bëri tiita tey aw ma verre yu ma takk dafa nekk ci biir TikTok bi di jaay ay produits maanaam lépp li nga xam day xeesal ni di taaral jigéen waaye Mame Ndiaye Savon da ko booleeg benn comédie bu neex maanaam dafa am benn partie comédie bu nekk ci moom maanaam mën nañu wax ci comédien la Mame Ndiaye Savon dafay reetaanloo nit ñi à travers li muy jaay li mi ngi gën a duggee ci xolu Sénégal yi nag benn anytime la fi organisé woon anytime bi amoon sikk loolu Sénégal Ndiaye gépp di ko waxtaane ba mu am fa problème sax ak waa Jamar waaye xam ngeen moom comme moom dafa neex ci la toogoon nag baalu àq waa Sénégal yi moom mooy premier jigéen bu baalu àq saamu muuru dafa ñëw jour tëgg defaasam baalu àq waa Jamar daal di ko baal après ci la ñëwee ne daa def benn màggalu Kazu Rajab maanaam moom sëñ Fallou rek la gëm loo ko ndaxee sëñ Fallou sax bëgg na ci la ñëwee si màggal Kazu Rajab boobu nag mu dëbbati Pikine ba mu moo ko maanaam Sénégal gën a ràññee kii Mame Ndiaye Savon ci la télé commencé ko invité nag ku ci mel ni Bijou Ngoné mu def confrontation ñoom jaaykatu diw yi dañ ma war a sant xam nga dañu war maa sant damaa ñëw fekk seen gem bi ñoom ñëpp neeñ dañoo jàng ay intellectuel lañ suñu teewee diw dañ naan ma chérie comment tu vas ça va bien cette diw là n'est pas effet secondaire ma ñëw naan leen n'est pas effet secondaire bâche bi affaire waaw pour lan ñun ay sénégalais lañ sénégalais ngay utiliser yi njëkk waaw dégg nga ñun ay sénégalais ma indi suñu culture ma indi suñu culture mbaa jaay ngeen junj ba rëq na jàmbaaray waaj ma rëq ko wax lu ma saf ci digg Dakar à tout moment mën naa fëgg sama dënn sama caq yëngu ma fi tax écarté wax dara bu mag ak jege naam xale yi bëgg ma mu dem ci 11 DJ Xassa mu dem ci plateau Amina Poté ak yeneen plateau ak site yi koy seet si chaque jour dina am kenn ku muy waxtaan ak maanaam kenn ku mu joteeg waaye da koy teg ci kaw ambiance teg ko ci kaw li nga xam moom mooy comédie ba tax Sénégal yu bëri dañ ciy reetaanlu maanaam ci kaw live Mame Ndiaye Savon yi day dem ba 3 millions de j'aime parce que lu ko waral dafay waxtaane ay retaan même bu ci tey yow sax ci kaw comédie la koy teg mu nekk benn phénomène bi nga xam ne nii mënoo koo mere maanaam Mame Ndiaye ngay mere léegi-léegi jubóo ak moom lan moo tax parce que ay façon bi muy def ay manière am mën nañu wax ne daal benn jigéen bi nga xam ne nii dafa wàcc ci TikTok rek pour béggal doomu aadama yi non man sama jëkkal intellectuel la bañ na ko ba dama koo nax ba mu takk ma parce que daf ma daan envoyé message ma koy jox sama beneen xarit mu di ko tontu mu foog ne bu ñu demee restaurant toog mu jox ma këyit ma naan ko loo lekk loolu laay lekk fekk boobu tubaab la te man mënuma liir kooku xulloowul xeexul àttewul xeex réseaux sociaux sax bëgg ko looloo tax. mais moment yi bu la làkkee français yaa ngi koy toog. waaw Mame Ndiaye Savon ça va ma ne ko ça va comment t'appelles-tu ça m'appelle Mame Ndiaye Savon ah maa ngi làkk tubaab nag. ma ne ko rien n'y va. le problème qui se pose mooy gaynde laa te gaynde laay mës a doon te xale yabul te mag du yab ba fii ma toog kenn du ma yab gaynde laa je suis lion. aye nag di si defaale marketing am bu baax maanaam di si jaayal ay diwu xeesalam ay saak ay dàll ak lépp li nga xam jigéen da ko soxla rek mi ngi koy jaayal à travers li nga xam ne nag moom mooy ci kaw comédie loolu moo ko tax a jóg Kéba Seck bokk na ci li ko tax mu gën a am buzz maanaam Kéba Seck da ko way wu rëy nag muy Mame Ndiaye Savon Sénégal Ndiaye gépp ko xam ba tax way woowu sax bokk na ci lu tax ñu gën koo bëgg moom mii di Mame Ndiaye Savon ndax ni mu koy feccee waaye yemul foofu de jamono ji day bokk sax si ay concours toog yéen a ngi fàttali ko barki démb déjà invité na ko woon benn concours toog malgré Mame Ndiaye jëlul pee waaye dafa mel ni buzz bépp moo ko yenu yax yéen a ngi fàttaliku ñaari poto Gloria ak liibaru suukar moom Mame Ndiaye Savon bu demee foire ba ñëpp ko fay ràññee. xanaa
xamoo xale yi sëyatuñu léegi bu njëkk ba da ngay way sa njëkke way sa goro bu góor way sa raqi jëkkër way xar yi way lépp léegi xale yi kuy way xam nga léegi lan ngay way benn way rek ngay way ay je t'aime mon cœur kenn doo dégg nday sa am dinaa la déeba seen jëkkër yi rek la ñuy way bu njëkk yi da ngay way sa famille jëkkër yëpp gis nga kii ay famille jëkkëram lay way naan ko Baba Njéeme yaay lim seen waa kër ba dama doon jënd sama ravitaillement kër Auchan xale bu jigéen bi daa daw rek kott ma xoolal ubbi gémmiñ gi rek fóon ma fii ma xam ni kii ab nii la def nii fóon ma fii la ma fóon fii ubbi gémmiñ gi rek fóon ma xoolal bi ma fóonee damay sentir ni kii daf maa bëgg xam nga damaa bëgg ay ongles ma naan ko waa yow sa ongles yi moom comme yi la defoon ma naan ko sa ongles yi mu ne ma chérie moi je suis beauté ndax wax yi muy wax yi ak feem yi muy def yi ak fecc yi muy fecc yi mu mën fecc lool soirée boo ko invité bu dem foofu da koy toj maanaam day fekk sax borom soirée ba nangu bësam bi mu nekk nag benn phénomène bu bees tàq ci TikTok bi ñu koy wax Mame Ndiaye Savon xanaa rek di ko ñaanal yàlla fal ko cat di ko ñaanal yàlla gën koo mooy succès parce que nag mi ngi bëggal doomu sénégalais yépp nag samay dossier yi moom bu ci dugg Faye Birame Penda nii rek laa toogee ci réew mi waaye bi may xulloo nguuru ki dem la bi may xulloo nguuru ki dem la waaye nguur bii nii tay la nii nguur gu bees gi kay maa ngi nii di présenté sama bopp salaamaaleykum man la Mame Ndiaye Savon tey la ñu am indépendance tey le 1er avril tey le 1er avril xanaa lii amul fecc xanaa fecc amul fecc amul xanaa 4 avril tey la lan 2 avril may leen ma des sénégalais yi ku yàqamti rek demal jaayaguma président bi toog laay dalal daa toog ak kii nuñ koy waxee procureur waat na ma ne damay jàkkaarloog yow rek ma waat nii ci sa jal ju bees ji Faye Birame Penda waagaan dama lay présenter sama bopp xaaral mes respects Faye Birame Penda waagaan xam naa ni donte xamoo ma waaye xam naa sa jabar dina ma xam man la Mame Ndiaye Savon mi nga xam ni maa yor réseaux sociaux yi di yëngal réseaux sociaux yi Faye Birame Penda waagaan nii ma toogee nii ci réseaux sociaux yi damaa fas yéenee ànd ak jikko ju bees ci sa askan bu bees bi ak sa bis bu bees bi damaa fas yéenee régler ci sa askan bu bees bi ci sa président bu bees bii duma waxati luñ may xeebee Faye Birame Penda waagaan maa ngi lay waatal ni dootuma xulloo ci sa yaa ngi doog a toog nag li ma wax nii ngay dégg bul gestu boo gestoo nag day ñaaw bul gestu nag bul gestu Faye Birame bul gestu nii ma toogee nii nanu commencé ni liste bu bees jëlal téléphone yi jël leen téléphone yi nii Mame Ndiaye Savon li indiloon tey ban effet lay def si TikTok bi waaye ban phénomène la yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro. Madame Gaye, directrice de l'agence de voyage Amera Tour Travel. Ñoo ngi fii ci cité Technopole Pikine villa 407 fii billetterie lañ fiy def toutes les destinations dañuy def réservation d'hôtel dañuy def attestation de billets dañuy def assistance visa toutes destinations aussi circuit touristique Umra Hajj tout ce qui est visa aussi dañ koy toppatoo location de voiture dañ koy def ak les prestations de service ku ñu soxla mën nga ñu woo ci 77 521 64 12 même chose mooy dox pour WhatsApp bi